أحمد توفي معكم سلمكم إمارة الشعراء والشيخ أحمد تيجان ما يمقور نجري ويا وقد نفى أن الردى قد جاءنا فلك النجاة وقد نفى أن الردى سلات لنا شمس الهدى كشف الدجى لمن اهتدى فلك النجاة وقد نفى أن الردى سلات لنا شمس الهدى كشف الدجى لمن اهتدى أنوار والأسرار قول طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجى لمن اهتدى mani danoo am gan man gan laa fi moom gan la fi waaye dëkk la nu itam moom dëkk la fi man dëkk laa fi Sëriñ Modou Kara waaw ñoo bokk cër ñoo bokk ndono yàlla dogal na itam sama waa kër sopp nañu ko moom it sopp na sama waa kër tabarkalla dafa am atam ay nit yu bari alal wax ni seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba ku bokk ci tariqa cheikh ak ku bokk ci tariqa Maam Sëriñ Tuubaa ñu reyante mu ni jaral na ko mu fay ci milliards yu dul jeex ba ay doomi daara nangul ko ko ba ñu demee liggéey ko ba nax ca Senghor man mi ma wax ak Senghor ni ko ñi ñuy bëgg a boole ma ni ko bu ñu noonoo régime bay jëkk ñàkk réew mi tegu ci wallahi wal qur'ani al azim ba ma yëgee ka amee dossier ba te muy catholique di sama jarbaat ma gis ko ni ko gis nga bu xeex bi amee ba noppi ñaari diine yee xeex ma ni ko moom lañ ciy teg ma ni ko kon nag loo ci man def ko ci mën naa tudd turam François Bopp la boobu mooy ministre de la jeunesse ndax booba dañ ne xare bi ñu ngi koy tàmbalee ci tabarkal université ku mu neex na dem laaj ko Abdou Diouf mii boobu premier ministre la daan na toog ci sama kanam bu mujj mu ni ma ay Cheikh Tidiane affaire bi bu la fi fekkuloon ba léegi ñu ngi naan sunu Sénégal gi woon pour wax la ni la woon démb dañul la woon démb dañul la woon démb dañul yàlla dafa am njabootam Iblis am njabootam te lu mu jaral yàlla jaral na ko Iblis mu mel ni kon nag yàlla ngi noo dimbale ba nu xam ko xam-xam bi nu ko xam moo tax lu nu leen yéene ci yiw yal nañ ko bokk ak yéen ak sunuy njaboot ndax sunuy njaboot ñooy seen njaboot
loolu la yàlla dogal waaw bu ko defee guddi gi yonent bi moo ko moom tabarkalla mu profité ci ñëw fii mu profité ci ñëw fii sunu njaboot yi séqunu tabarkalla loolu sant yàlla rek a ci war te ku xamul sa bopp ci biir jamono yaa ngi tooñ sa borom jamono soppeeku na doxinam soppeeku na jikkoom soppeeku na ku takkuwul di jàmbaar musiba daan la dal ba moo tax bu jamono soppi ko da ngay xam sa bopp bu jamono soppi ko da ngay xam say bokk loolu la yàlla dogal mu mel ni kon nag li wolof di wax mbetteel gu la bége booy bége sa njaboot di ko bége mooy gis gi nu leen di gis yàlla xam na ko mu mel ni kon nag guddi la gu nga xam ni bu nu sellalee sunu xol ba noppi ñu ñaan yonent bi mu ñaan boromam mu bokk nu aar bokk nu musal bokk nu sagal loolu mooy li ci nekk fa tabarakallahu yàlla dogal rek loolu dañu ko donn ci maam yi ba léegi mag ñi dinu ko wax nu di ko dégg amul kenn ku nga xam ni tey jataayam bii réyul ci yow waaw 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 ay jàmbaari góor waaw mu ni leen bu ngeen demee ca kër ga waaw lu fay cin na ngeen ko raxas lu fay matt na ngeen ko gor te lu ci bu jigéen ji manqué ndox ngeen rootal leen wallahi soxna si yóbbante woon na ma ko sax dinaa leen ko wax wallahi yéen itam na ngeen ko fay tabarakallahu yal na ko yàlla mottali ma ne maa ngi jéggalu sëriñ bi wallahi ndax kàddoom koo xam ne ndey ñëpp nga ndey joo xamante ni bii di nàmpal ndey juy nàmpal ndey juy nàmpal doom loog moom ak doom ji nga xamante ni bii jàkkaarloowuñu ci zahir ba tax na sax xam naa kàddu yu mënta ñàkk ndax li wolof di wax naan lu fees tuuru li nu ko ëmbal mënta génn ci sunu làmmiñ yàlla xam na ko waaye dama bëgg a leeral tuuti rek sof ko ci ñaari kàddoom yi mu wax ci maanaam nekk gan ba noppi ñàkk a nekk gan ndax de wax naa ko Mouhamadul Habib yi dafa am ñaari at yoo xamante ni bii ma fi ñëw fii vacances moom daanaka booba sax ràññoo ma ko dégg laay am ci moom te nekk ci kër gi benn bi am naa fi ñetti semaine ak Habib maa ngi koy fàttali benn balam boo xamante ni bii ba wax ko couleuru bal ba ñu koy wax bal bu tudd Casa maa ngi ko koy fàttali ba tax na soxna Safiyatu ñëw gi ma daan ñëw ci wàllu ndaw entre 69 ak 70 di ñëw ngir nemmeeku mbokk ga booba ñu di ay ndaw booba Seydi Mouhamadou Moustapha mii nekku fii ma nga ca jàngo ba wallahi sëriñ Mansour mi moo fi nekk ak sëriñ Habib mi ak soxna Fatou Kiné xam naa ñëpp njaboot gi ni ko sëriñ Cheikh waxee ñuy jéggalu bu nu demee ba jamono egsi fii wax dëgg yàlla bokk neen nekk fi bokk kese te li gën a dëgër ci mbokk gi di mbokk gi lislaam
te Serigne Cheikh képp ku bëgg lu baax ak foo mën a nekk ci diine l'islam yaa ngi nàmp ci moom yaa ngi jàng ci moom boo ko gisee ak boo ko gisul. ngeen baal ma de moom lan war a déglu waaye li nekk ci man bu ma ko wàññiwul yóbbaale ko xaj na sax lu baax laa doon sàkk waaye mën naa mu wàññi ma dara ngeen baal ma rek waaye Serigne Mouhamadul Moustapha mi dama ko wax ci téléphone dama nekk ci Touba woo ko téléphone ci suñu biir waxtaan ma wax ko ne ko Serigne Cheikh naam école la sax waaye bu dee école itam du bu ndaw fa ñuy jëlee li jaase yu mag ya bu dee école itam école booba lay doon waaw dama bëggoon li nekk ci man ma wàññi ci tuuti rek ndax ma mën a feex jërëjëf kon nag mu ngoog ma bëggoon ci ñëw fi seet si leen moom itam moo bëggoon ci ñëw fi seet si leen tabarakallahu pour ñu bari keerlu ci yonent bi ndax ñun ñépp moom la ñu yaakaar te la maam Serigne Touba waxoon ak Seydi El Hadj Malick ni ko réew mi yépp ci wanagu yonent bi lu ñoo mucc loolu doy na ndam loolu ku wóoluwul sa bopp doo ko wax ni ko réew mi yépp ci ëttu yonent bi lu ñoo mucc te booba gis mayu boppam ak gis mayu Maodo tax mu wax ko waaw kon nag ñoom ñaar yal na yàlla yàggal seen may te yàlla yokk seen leer ñu tëbbu ci tabarakallahu dañu ñëwoon rek di leen ziyaare ci guddi gàmmu gi ndax itam dañu di seen wëllëre noonu seen wëllëre lañu te itam ni ko góor gi daan waxe Serigne Babacar Sy moo di tabarkalla bu njaboot xëree ci yow fexeel ba xër ci moom